asalaamaaleykum mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen ziare di leen xamal bépp xew-xew bu ñeel wàllum sport te di la ñaan nga abonné boo bëggee am ay information yu wér te wóor tey yemook vendredi 5 août 2022 ñu doore ko kii di Azpilicueta Keita moom kat mujj na prolongé contrat am ak Chelsea fii ak 2024 kii di Riqui Puig moom kat mujj na signé fa nga xam ne moo di Galaxy Telles moom kat aale nan ko fa nga xam ne moo di FC Séville ancien joueur bu Manchester United. kii di Sanchez moom kat mujj na signé fa nga xam ne moo di Paris Saint-Germain montant bu toll ci 15 millions d'euros fii ak 2027 tey programme match yi dana doore waat niki Bayern dina daje Francfort bu 20h jotee ci heure Sénégal ñu bàyyi leen ngeen xool programme du jour yeneen match yi war a am tey bokk na ci la Ligue 1 dana commencé waat kii di Premier League dana commencé waat la Liga la 12 day commencé incha allah jërë ngeen jëf.